di ñuy nuyu encore mbooloo mi di leen ndokkeel ci weeru tedd wiñ nekk mooy weer woo xam ne weeru teraanga la weer la woo xam ne weeru yërmande la weer la woo xam ne weeru xéwal la ci ummatu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam weer la woo xam ne yàlla màggal na ko bépp màggal jox na koy tamit ay day yu bari yàlla def ci ay ndaxañ yoo xam ne yëpp ku jaam bi man cee bégee ci lu yàlla tàngal bokkoon ci weeru koor ay ngëneelam ñu war a oor ñetti fukki fan waaye ci fan yi nag yàlla nëbb ci benn fan bi it yàlla nëbb ko encore ci guddi gi wala benn heure ci heure wala benn saa sax ñu koy tuddee laylatul qadar laylatul qadar nag li muy firi mooy guddi dogal kon guddi lay doon yàlla dogal ca maqaam yu kawe benn guddi ko xam ne gën na junney weer ak ñett 83 ans et 3 mois benn guddi bu gën lool guddi bu ko màggal lool te guddi googu yàlla ndaxañ na ko ci weer koor mu nekk laylatul qadar yàlla àddu ci alquran kalaamullaahi la boobu yàlla wax na ci quran ne mu ne ba'da a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim nee na inna anzalnaahu fii laylatil qadar wa maa adraaka maa laylatul qadar laylatul qadar xayrun min alfi shahri lii xew mooy tanzilul malaa'ika wa ruuhu fiihaa ñoom ñëpp la ñu wàccee muy bis rabbi ni ko am leen salaamun hiya hattaa matla'il fajar loolu wax la boo xam ne jot na lool képp ku am xel yàlla wax na ak yow ci aaya bi ci saar bi innaa naka ñun yàlla lan mooy xikma yàlla wax naka ñun yàlla de magal ko man de yàlla magal na ko pare dafa am lamiñ bu yàlla di waxee boo xam ne bu yàlla dimbaliwul doo mën a xam ne wax innaa boobu innaa bi jamu la te yàlla kenn la loolu nag soo ko bëggee dégg yàlla war ci làmmiñ boo xam ne dafa boole mbooleem xaqeeq yi nga man moomeelam yépp lem ci benn xaq mu ne innaa kon yàlla xaqatu mooy xaqatu xaqaayiq innaa naka ñun yàlla anzalnaahu wàccee nañu lu ñu wàccee ak fi ñu ko wàccee mu ne fii la toqal ci guddi lay toq ci guddi dogal bi ñu ko wàccee la yàlla wàccee nag ci laylatul qadr bu ci kooku lan la bu fekkee zaahir rek mooy laylatul qadr dañuy wax waaye fa yàlla dogal wàcce fa lan la mooy yàlla def na def ci xaqatul muhammadit yàlla indi beneen aaya bi mu ne wa maa adraaka maa laylatul qadr an lan moo ne xam laylatul qadr bu laylatul qadr war a xam nege ne ko li war a xam la nekkul li war a làmb yàlla moo ko wa maa adraaka maa laylatul qadr an lan moo ne xam laylatul qadr wala ku nekk amal kàlla beneen soil ñëw masar bi koy xamle ndax day feeñ nekk di ko xamle foo muy xaqatul ahmadiyya am na ku ko feeñee kooku la yàlla wax gis lu ko mën a wax laylatul qadr daal xayrun min alfi shahr ma laylatul qadr guddi la wala moo gën junney weer ba tey loolu tamit xam-xam la yàlla indi na ko ñetti yoon la may ko ñetti yoon yi mooy foog ko ñu xam la may xaqiqatul muhammadiyya
xam lan mooy haqiqatul ahmadiyya xam lan haqiqatul xilaafat ñetti masaayid yi la yàlla waxee ci la dogal soo xamee lii ne boo ko jéggee foofu la yàlla wax nag léegi tanazzalul malaayika yàlla wàccee ay malaayika war rooxu ñu ne ak jibril waaye war rooxu ak mota zahir bi mu ñëw wàcc foofu nag min kulli amrin bépp mbir salaamun mu ngi foofu jàmm mu ngi foofu jàmm yëpp mu ngi foofu hiya mu jigéenal ko xataa man leen fajar ba ca xaru fajar wala xotte ko fajar fajar xam-xam la ba tey fajar mooy guddee ngi dàqu bëccëg ngi ñëw réere ngi dàqu leere ngi ñëw wala lëndëm ngi dàqu leere ngi ñëw lëndëm ngi leere ngi réere ngi dàqu xam ngi ñëw jàngaa ngay dàqu yàlla ngay fee loolu mooy fajar xam yàlla fajar am na zahir bi nga xam ñun ñëpp guddi jiitu na fi ba mu yàgg rek yàlla xotti fajar bi ñëw tudde ko farxal xat bi war na wax yaa ngi ne yàlla mooy xotti gàncax maanaam mooy xotti pepp génnee gàncax loolu mooy firi bi ñëpp xam waaye ñun dañoo ne yàlla mooy xotti jëmmam ji génne xaqatul muhammad yi yàlla mooy xotti xaqatul muhammad yi génne xaqatul ahmad yi yàlla mooy xotti xaqatul ahmad yi génne xaqatul xilaafat yàlla mooy xotti xilaafat nag génne xaqatul baqaay kon farwal xat bi war na wax yàlla moo xotti ruu génne yaram yàlla moo xotti aadama génne xawa yàlla moo xotti nopp gën a dégg moo xotti bët gën a gis xotti bakkan gën a doy xotti lami gën a wax xotti loxo gën a jàpp xotti tànk gën a dox kon yàlla mooy farwal xat bi war na wax yooyu yëpp yàlla mu koy jàngal ci nit yàlla yi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci yàlla subhanahu wa taala moo tax koor ala kulli xaal am na kooru xamma am na kooru xaasa am na kooru xaasatul xaas di maanaam koor am na kooru zahir am na kooru baatin am na kooru baatinul baatin intal Muhammad nee na ina li kulli ayatin zahiran wa baatinan wa hëddën wa matlaxam ila sabta ab turin wala sabee insa moo ko kon loo gis rek am na zahir am na baat am baatul mat Baay Ñas nee na fa yaa ajaban min baatinin wa huwa zahir kaw téef ci loo xam ne baatin la waaye du bu ñu dekkal zahir ñi koy xool te xamuñ lan la ñi xam ne xew-xew yooyu nag ñun ñoo xam lan mooy farqul xat bi war na wax weeru koor ngoo insan wax na ne man aftara yawman min ramadan min xayri usrin wala mariyatin lam yaqbal sawma kulluhu insan képp ko toog benn fan ci koor yaa ko tey soo rapport ci àddina yépp mënutoo ko fay waaw loolu soo waxee dëgg maanaa bi rek daan yu bëri yu daan koor benn fan la koor mu sax fan benn guddi la koor ñetti fan la koor une semaine la koor un mois la koor un an day màgg di def tajjali yow mi xam koor dëgg-dëgg loolu moo tax soo amul koor maanaam du mën a xam koor yooyu su ma ne koor benn fan la wala benn guddi la nga ne ma nu mu ko nekkee ma ne guddi mooy ak nubuutu te nubuwoo ci biir nubuwoo dafa am wilaaya ci biir nubuwoo am xelal ci biir nubuwoo muy nag ñetti fan ya loolu ngay boole mu nekk guddi nubuutu yéen sax am fa dëwru Cheikh am fa dëwru bàyyi fa dëwru mu nekk 4 fois 3 égale 12 kon 1 an la waaye benn fan lay doon wala benn guddi lay doon bu ne benn fan ba tey fan foog nga jël nubu muy guddi
wilaaya mooy bëccëg xilaaf mooy bis nu boo jëlee dawróom wilaaya yi nga jël dawróom xilaaf jël dawróom nga am 12 ba tey kon 1 an la kon benn guddi la benn fan la waaye 1 an la ba tey su ma ne une semaine la mooy juróom-ñaar ñetti yoon guddi juróom-ñaar bëccëg juróom-ñaar bis juróom-ñaar mooy 3 fois juróom-ñaar di 21 te juróom-ñaar yi yëpp dawru bi ko moom mooy yun tam sax moo ko moom mooy awloo raxma dawru bi mu seetaan moo ko moom waxasutoo maxfira dawru bu jibi xilaaf moo ko bachara moo ko moom xit ku mel naa ba tey une semaine la ko waaye su ma ne 1 an la ba tey moom leer na su ma jëlee xaqaayiqu nubuwwa ñeent la xaqaayiqu wilaayatu ñeent la xilaafa ñeent la ma ne ko 12 ak di 12 mois yi di 1 an kon ba tey kon koo daal benn guddi la benn fan la une semaine 3 jours la une semaine la 1 an la day multiplier ko rek kooroo am ma nag mooy koo xam ne dem nga ba fajar ju ci guddi nga yéene ne damay wóor suba nga yéene ko ci guddi gi nga sa naafi la léegi nag dool ngay lekk di naan bu nee fajar xotti rek nga bàyyi lekk bàyyi naan min tulul fajari ila xurubi shamsi nga dem ba jënd bi so encore ba doon lekkaat naan foofu kooru zahira boobu koor boobu ñëpp ko bokk nag am yëpp ko bokk yéen sam dafa wax ne benn bis dafa woor mu minti annoncé sa saaba yi woor ànd ak moom ñu sam dem ba jog jot mu kon ne kooram saxaaba yi kon ne koor gi deuxième jour jot ñu tam kon ne kooram saxaaba yi kon ne koor gi bu ne ba troisième jour bi jot rek ñu sam kon ne saxaaba yi kon ne saxaaba di xëm ñëpp xëm ñu sam lekk la ngeen naan waay man naa nga faral sama borom maa ngi lekk maa ngi naan lastu ka xëy ëttikum la wax lastu ka xëy ëttikum man mi loo ko mën de abitu in rabbi maa ngi faral sama borom yu di mu nii mooy su nii man maa nga far man bokk maa nga ak yéen maa ngi faral sama borom maa ngi faral ci yàlla ma la faral man maa ngi fay lekk maa ngi fay naan man kon lekk la ngeen naan loolu nag bu doon saayar kenn xamul lan la yéen sax di faral ci yàlla dafa lekk dafa naanee ban yàlla lay faral dafa lekk dafa naanee ak yàlla moom lekk naan fa la yàlla lekk naan ah ngay am na lekk naan waaye suñu sëriñ yi Cheikh al Islam wax nañu ne indi ne xablal baraya gis nga njëkk bare te baraya njëkk baraya du yàlla moomoon ñu bàyyi mën boo dara bi kon loolu leer na kon mu bu demaa faral ci yàlla ma lekk daal muy wax dëgg sallallahu alayhi wa sallam mu ngi yàlla mën a xam loolu waaw mu ngay lekk mu ngay fanaan mu ngay lekk mu ngay yàlla mu ngay lekk mu ngay naan kon lekk ak naan yow mi xam yàlla dëgg-dëgg lekk mooy ak wilaayat dëgg-dëgg naan mooy ak nubuutu kii ba ñaari maqaama yii nag boo def fan ak baqaaw fooy lekkee ci yàlla fooy naanee ci yàlla te ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax xadara bii gars yi di inkaar ci jamono tey képp fu ñëw doo xam yàlla waaw ñun amuñu pour wax loo xam ne dañ ciy di sa meram yàlla parce que ragal la yàlla quand même waaye yàlla ci boppam dafa bëri kiiraay yu muy def ci nit ñi kiiraay yooyu nag la yàlla moo tax yàlla nekk yàlla bi yàlla bu dee kiir ba ñëpp xam ne yaa mooy yàlla amul sens yàlla fokk mu nekk koo xamante ne dañ koy went rek ñii di ragal ñi di tiit ñi di rek loolu mooy yàlla bi waaw moo tax yàlla ne soo gisee ma def loolu wala laa difaawu laawu naasa ba'dan bi ba'din dafa sa ard te ma yàlla li ma xëcc ñeneen ñi lii ma gëlëmal ñi ma xamal leen rek dafa dugg àdduna bi bu ñëpp xamee àdduna tukki ñu dugg àjjana bu ñëpp réeree àdduna tukk ñu dugg safar waaye fekk am na koy xamal ne kuy àdduna fi nekk lii ma tax àdduna fi nekk te kata àdduna fi nekk xam nga kan rek ki xam de parce que ki xamul bu fi nekkoon day yàq énergie moo tax lamp soo ko daalee bëccëg bu ñu li lay wax kii boo ko taalee tey te kenn ci bi nga ñëw fekk muy tax lu ñuy wax day yàq courant kon yàq yi da mu yàq énergie waaw bu ñëpp bokkee nag réere yàlla yàq di yàlla yàq énergie bi da ngay xalaat ne kon amul suñu njëriñ voilà loolu c'est ça kon loolu yëpp ay tegtal la ci nit yàlla yi masha Allah donte nag gars yi nga inkaar trop
yaa ngi ingaar lool ingaar yu métti ci xadara yoo xam ne ndeysaan ay wax yu gën a ñaaw ci wax jëf yu gën a ñaaw ci jëf ñu ngi koy jëf ci jëmee ko ci xadara waaye nag ñun loolu du ñu sonal da tax mooy dañ ko tàmm xam nga li nga tàmm bu ko tegee dootu métti xam nga métti loolu tàmm ñu teg la ko loolu moo métti waaye ku xool taarix yonent Yàlla Muhammad ak ay saxaabam nga jàng taarix ba fi ko nga jàng taarix ba te gëm ko xam nga gisoon na trop ku taan taarixu Cheikh Tidiane yi ba tey ñu ngi wax ci moom lu ñaaw ba tey ñu koy wax lu gën a ñaaw lu gën a ñaaw ci wax rek ñu koy wax Cheikh Tidiane la lu jéggi dayu ci ñaaw Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu te ñi ko yëpp ay jullit la ñu nii te li gën dansé ñu tas ñu ko doon ay yéefa la ñoom lépp ci ñoom yéefa la lépp ñoom boobu yéefa la ñoom xam ñoo ko julli ñoom gaa naa fekk yi waaye seeteen moom ñi koy wax ñoom dañ ay julli ñoom bàyyi ñes ñi ma dégg julli bon yëpp ñi koy wax ñëpp ñi ci ëpp ñoom dañ ay tiyaan lañ waaye ñu ngi sant Yàlla ci Cheikh Ibrahim moom dafa wax rek ne moom Baye dafa wax rek ne man de xas nañ ma wax ne ma lu bon lu nekk wax nañ ma man Cheikh Ibrahim waaye li ma mën li ma gëm ku ñëw ci man doo xam yàlla te ñun daal ma xam ni ngay gëm noonu kenn du ko jox loxo te ñëw ci man loolu défi la Cheikh Tidiane mi nga xam ne moom la gars yi wax ne du ma Tidiane man kenn du ko jox loxo te ñëw ci man tey nag man rek ma am ñaari loxo Baye gis nee na moom rek ma am ñaari loxo kuru moom amoo loxo laysa li xayri yaddaani laysa li xayri man nag ma am ñaari loxo si waxee ñaari loxo yi Baye te Baye moom li mu woy dëgg la ñun Baye rek ma am ñaari loxo loxo bii nu bu wutul bii wilayatul ki ko boole mooy Cheikh Ibrahim moo tax comme Baye moo ñëw ñaan ko nag soo ko ñaan ko pour fay ñëw ah ñu ne ko bindal mu ne fa waslu Habibullah yulfa bés jox ko ak moom jox ko loxo mu jox ko loxo nii mais amee ci man rek may amee benn mu ne balaa mooy Cheikh mu ne yaa ma yuridu ay mu fi bayte barhama dul fi xamu gàffata wala ko faral wala mu fi art sëñ am wajata bi maq ba Cheikh miskun kii mu saf loolu la ko Cheikh Ibrahim ak yeneen wax bon tey du conférence taxu ñoo jóg waaye dañuy wax rek ne sant yàlla la ñuy waxee ci koor gi yombul moo tax comme bu koor gi jeexee ñu nekk ci yeneen jamono lay nekkaat yàlla tuddee jamono nekkaat ci leen tey comme lii ma xew foog ñu ci sal ay kàddu yenn saa yi waaye tey li ñu tax a jóg mooy ñu ñëw foog waxtaan ci téere yàlla bi kéem tolluwaay ñu dimbalaan ci liñ ci yàlla di xamal ñu ci wax ay machar bi yoo xam ne yàlla xewal na ko ci koor gi ngi jëm ko bi jeexee ñu nekk ci leneen ñu ngi sant ba di leen takkeel di leen nuyu asalaamaaleykum wa rahmatulah. ba léegi kon ñi suratul Baqara si ñaareel isin bi aya 103 ñu ngi daaneel woon démb si xisaay yonent yàlla Suleymaan maanaam tuuma gi nga ko tuuma ne njabarkat la woon yàlla di ko setal te Suleymaan mos a jëfandikoo njabar seytaan yi ñoom ñu naan njabar di jàngal nit ñi njabar di leen jàngal naa xam ne wàccoon nañ ko ci ñaari malaaka yi wàccoon Baabil muy Haaruut ak Maaruut te sa boobu nag bàyyi ci continuer bàyyi ne ne hukmu sihri atte njabar si islaam atte njabar bàyyi ne ne annahu xaraam lu xaraam la kabiratun lu rëy la wa kufrun kéeféer la bàyyi ne ne wala yatamasha maal imaani abadan mënut a ànd ak iman maanaam mënut a dox ànd ak iman ba faw bàyyi ne ne wala yumaarisuhu illa kaafirun du jonjoog moom di ko jëfandikoo lu dul yéeféer wa dalilu ala anna sihra kufrun luy tegtal nag njabar kéeféer la bàyyi mu ne tegtal bi mooy nafyullahi tabaraka wa taala as-sihra han Suleymaana ay dàq gi yàlla dàq njabar si yonent yàlla Suleymaan ba mu koy dàq lu mu wax wa maa kafara Suleymaan wa maa kafara Suleymaan bàyyi mu ne yaani maa sahara ma sa yoon
mu ne lii ci la ñu xamee ne kon jabar kéeféer la mu ne malaaka yi xam ne yàlla da leen wàcce woon foofu si Baabil ñëw neen lu tax li taalimi sihri leen ñëwoon pour jàngale jabar xamal nit ñi rek ne leen ay la lu bon la lu tax attaay tani boobu pour ñu mën koo moytandiku bàyyi nag nee na wal mufassiruuna yaatuuna bi qissatin li haadayni l-malakayni Haaruut wa Maaruut waaye nag wal qissa laa asla laha qarraraha kathiirun min al-mufassirin walakin axaduha min israiliyaat faqat wa yukadibuha al-Qur'an bàyyi nee na histoire ñaari malaaka yi Haaruut ak Maaruut mu ne firikat alquran indi neen ci ay nettali mu ne waaye amul cosaan wérut donte nag firikat yu bëri saxal nen ko wéral ko waaye mu ne wérut ndaxte ñoom ñëpp ñu ko jëlee ci yëwat yi leen ko jëlee alquran gëmut loolu tëddulu ko yàlla ne leen man maa leen bindee noonu moo ñaale ci ñoom bànneex boobu mooy tax léeg-léeg ñi bëgg yenn yi mooy waral ñii mooy yàlla ne su ma ko defoon si yéen da ngeen def ni ñoom ñu ne ñun yàlla ñun loolu mënuñ ko ñun loolu duñ ko def mu bàyyi nee na bàyyi mën a xoolal hadal jawab laa yumkin an yujiba bihi al malakut abadan mun a tontu bii ay yi tontu ante yàlla mu ne lii malaaka lii rek yellul rek ci malaaka mu koy def léegi nag yàlla ne leen tànn leen si yéen seen biir malaaka yi yéen seen biir bopp kan ñan ñoo si gën a yiiw indi leen ma togg ma mooñaale leen ak bànneex boobu nit am bànneexu lekk ak naan ak sëy gaa yi malaaka yi ñëw leen ñu tànn ñaar ñooñu muy Haaruut ak Maaruut ñoo gënoon a yiiw wa kaana min aslahi almalaikati fa rakaba allahu fi ma shahwata altaam wa sharab wal jima wa anzalahuma ila al ard yàlla daal di mooñaale ci ñoom bànneexu lekk ak naan ak sëy wàcce leen suuf mu dig leen wax leen nag ne leen bu leen bokkaale yàlla dara bu leen rey bakkan bu leen jaaloo bu leen àtte lu dul yàlla wàcce bu leen naan sàngara ñu wàcc di àtte nit ñi di def lu baax ci kaw suuf bu guddi gi ñëwee rek ñu jàng ismul azam wala boog zakkaraat isma rek ñu tudd benn tur ba wa rajaa ilal malil aala delluwaat ci malul aala mbooloo mu kawe su suba jotee ñu delluwaat ñëwaat suuf guddi jotee ñu delluwaat ba yàlla nar leen natt rek benn jigéen ñëw mel ni kuy xuloo benn góor jëkkëram ñu gis ndaw si nu rafete lool benn malaaka bi gis ndaw si dugg ci xol bi mu gestu beneen malaaka bi ba mu ko gestoo rek malaaka bi ne ko waqaa laka mislu maa waqaa li nekk sa xol moo nekk sama xol rek li nga yëg naa ko waaw léegi nag marra yu lan mooy solution bi léegi mu ne leen jéem a sàkku ndaw si rek keneen ki nag kaa xamoon ne yàlla ku tat mbugal la beneen malaaka bi ne waaye nag woo xabaru rek fa raawadul mar'a famtanaat ñi sàkku ndaw si bañ ñu ne ko ndaw si ne leen du ma nangu mukk lu dangeen ma àtteel suma jëkkër ji ñu ne ko leen ko àtteel léegi yaay moom dëgg ji mun a encore itam il faut ngeen naan sàngara de ñu naan ko heure bu ñu bëggee def dara rek kenn ki ne allahu shadidul iqaab de kenn ki nag waaye na woo xabaru rahim jigéen ji ne leen àtte rek ma gañee suma jëkkër rek doyu ma dama bëgg sax ngeen rey ko ñu rey ko far kon rey neen naan neen sàngara léegi njaaloo bi moo des ñu sàkku ndaw si ne leen il faut ngeen su jóotal xërëm bokkaale ñu si jóotal xërëm nga guddi jógee si ndaw si ne leen il faut ngeen xamal ma tur bi njëkk laa budda an tuallimaani al isma al azam allazi tasaadaani bihi ila samaan fa allamaha fa dakkarat al isma wa taarat ila samaan wa musiqat biha wa musiqat fayya najmu zahar ila yawmina hada ñu xamal ndaw si tur ba ndaw si naaw ndaw si tuddi turi rek naaw dem asamaan ñu ne ci leen ko soppi moom ndaw si mooy nekk benn planète benn biddiw mooy biddiw Zuhra léegi nag gars yi ñoom guddi gi jot ñu wax affaire bi bañ mun a ñoo yéeg ñu dem ci yenent yàlla Idris fekk boobu mooy seen yenentu boobu la jamono yàlla ak yenent yàlla Ibris ne leen ñoom ñaari malaaka yi neen tànn ci mbugalu àdduna wala mbugalu alaxira bu leen ci gënal ñu tànn mbugalu àdduna ñu ne ndaxte àdduna moom dafay jeex ñu sànni leen ñoom ñaar ci benn teen ñu ngi leen di mbugal ci teen boobu ba seen bis bii bàyyi nee na nag haadihi
qissata haaruta wa maarut waana wa hiya kadbun laa asla laha daanaka liñ ci waxee tamit xayma leen bu la doon xamee daanaka dégg nañ ko ci moom bu pare mooy Cheikh Ibrahima dafa waa njabar ifaqan xaram na kenn nit tamit lu ko daganal njabar nag nit ñoo koy araamal waaye ñu koy def li ëpp nit ñëpp ñu ngi def njabar fu ne waaye dañu nangu di ko tuddee njabar dañ ko tuddee seen tur yéen pour bañ mu nekk njabar rek waaye njabar lañ ko tuddee njabar nag yaatu na trop ci ñi xamee njabar ñun bokk na ci njabar nit ku baax mu wóone kii ku baax la mu ngi jël jaam yàlla yi nga am ci moom mbañeel nga am tur yàlla yooyu liggéey wala ay yooyu jëfandikoo ba turee xelam koo ko yàqu njabar lañ fi njabar bokkoon ci koo xam ne dafa man loo xam ne mënoo ko nga am loo koy ñëwee itam bañ ko ci loolu nga def ci moom ay tur yàlla ay sëf ba yàq xelam mi bëri na ay façon trop ci wàllu mbañeel njabar lay firi njabar bokkoon ci nit ñëw ci yow ne la diw ko daa bëgg a takk diw dama bëggoon defaloo ko maa nga rek ma takk ko ma def loolu kay am perturbation ma yàq xelam mi ma dofloo ko yow ko takk ndaw si njabar lay firi njabar bokk na ci encore sax ba ci maa ngi dem ci làmb ji xam xaas bu ma bëgg kii mooy sama adversaire dama ko bëgg a gëlëmal ba du gis dara mu am gàcce ci biir àdduna yëpp ma def ci moom loolu ma dem du gis ma def ko dama koy def dem ñibbi njabar njabar daal lépp loo xam ne toppul déppul ci ngër man yàlla subhanahu wa taala koy def mu ne ko loraange ci nit ki rek njabar nañ fi loolu xeet yi bëri nañ trop na ko njabar bi gën a bonati ci xaqiqa mooy nga gëlëmal nit ñi ci loo xam ne bul dëgg boo ma njabar bànti moom nga gëlëmal nit ñi ci orienté nit dañoo gëlëmal nit ki ci boppam njabar xelu nit ki njabar imaane nit ki ba nga araama ko ni ko bul julli bul xool sax far ma gëm maa ko res kooku njabar la xaaral ci fàqat njabar dem na ba ci dëgg ngi nii feeñ su ko tale bi yégee rek dañ dem di ma bàyyi dem ci moom maa ngi seen kat ñëpp gëm leen loo xam ne ma sa góomoo loolu gis nga njabar day dem ba ci mbir mi daal yow amoo ci benn xam-xam ngir dëgg nii rek moo tax nga mbir mi bàyyi sa kes la di gëm ni loolu ba ñëpp gëm lii dëgg la bàyyi la mais yow xamal ni nekkee bàyyi kon yaa ngi njabar ay nit yi ci loolu yi tamit parce que soo ko bëggoon mu demee tamit fa mu de bàyyi la fekk maanaam ba tey ma ne bàyyi moo wane waxal bëna xansa kulli gi sa fa ak yow kon bu la bàyyi ñu ñëwaat bàyyi def mu ne ay feeñam ñëw moo tax ma ne fusman rabbi dakkar buy tajaliya kon njabar bëri na ay façon lépp dafa haram nag sëriñ baa ngi nii sama papa fi nekkoon rek tey maa ngi sëriñ bi kaa leen ci man sama bàyyi nii ku ñu sama doo xam sama yow xamoo dara sama xamoo doon dara ñu ne njabar xel yëpp téye leen njabar na alxam bi dina begg dil ko ummatul xalqara laha wala kum wa tax ma kal yafalu kon njabar la maa ne njabar bëri na trop njabar bëri na karaama yu bëri yi nga am ci àddina bi tey njabar a koy def dem nit ñi dem te dinañ bàyyi ragal lu yàlla sax jàmm yàlla sa bay jël ay doomaam dina armeel di leen takk ñu nekk ay armée di leen defal loo xam ne islam santu ci dara islam amu ci mu nëbb seen xel yi nëbb seen xelaat yi di leen gëm loo xam ne nekkul dëgg parce que yow yow rek te yow doo kenn yëpp njëkkam njabar na ko kon njabar bëri nañ gaañ bàyyi su nee nag njabar yëpp xaram na léegi bi ma araamee nag ñii njabar ko jël njabar ko tuumaal ko xam yuntu yàlla moom mooy Souleymane ibn Daawuud di ko tuumaal ne moom njabarkat la déedéet moom du njabar bokk bàyyi moo leen dëgg moom njabarul moom Souleymane mës a njabar léegi nag Souleymane day mel ni dafay njabar parce que bu fekkee dafa dem ba ilif boole adduna bi
ni ko buur day mel jabarkat la waaye nag jabarkat la it nag bàyyi man arax mu baaxu ma chiixu arax mu baaxu njabar googu gis man daal ko dëggal lool bii araam bii dagal loolu lu mën a amee kon njabar gaa yi effacé lépp lu yàlla tënk ñëpp ci la kese tënk ci xaqatu Muhammad xaqa yi mu tënk ci nisa bi ñu gis dara lu lii njabar nañ ci lii loolu wér na wallaahi bii njabar dagal na moo tax bàyyi gis naa njabar moom mu daal wér moom bay Souleymane bii la yoroon Souleymane mooy am man tëgu tey moom lay la xamal wala waxu picc yi ay waxu picc yi nee na ñoo xam xataa ñun xam ne waxu picc yi ñun waxu picc yëpp lay xam tout le monde xam na seen wax léegi nag picc yi dafa am zaahir am baatin picc yi baatin yi ñu lay yore yow daal maamal picc la seetaan picc la bàyyi picc la loolu ñëpp nag ki leen lem ci naasuur kii mooy mën tëkk waaye man mën tëkk kii moo xam ma la wax picc yi ma woo nga ne ma sax jaay lu si preuve mën a alxuraan nga naan alxuraan ma ne alxuraan ma wax fu yàlla wax nga ne yàlla mën a awal yow altères yi musaqaraatin namsu ila Allah jaww yi sama jaww yi sama yi jaww yi asamaan yi te fii ak asamaan bi benn jaww la fii ak fii jaww yi sama yi jaww yi sama yi kon lu boobaa yoo am nga kat loolu picc daaw fii de picc yi moom ngi daaw diggante asamaan suuf jaww bii diggante asamaan suuf la nekk bii suuf moom asamaan moom jaww yi bañ na sama beneen ma dama fii jaww yi sama ila wax moom ci jaww yi asamaan yi te même suuf ila Allah kon wax yi bokkuñ de jaww yi asamaan yooyu nag soo ko bëggee dégg mooy dawru yu tal naxma parce que allahu asamaan la jawwam mu ne adam nday mu yéegaat yaakaar naa bool wàccaat daal taxaw ak yu daa suuf li may fii jaww yi sama yi même su ila uloo yëpp ko ila ko tey dawru su la ko tey du uloo yëpp da nga naa waxee di moom moo seet uloo yëpp ila la yàlla ko tey ba picc la man taxu tey la beneen dawru bi nga xam ne dawru wilaayatu la man chaque yàlla yàlla man amoon ila téeri saw ko sax waaye xam ne man su ila rahman rahman mooy kan rahman fas bi xabira moo tax nga ne rubu bi yëpp gis nga daw gis nga day dugg moo tax ngëbu la fii ngëbu la ngëbu ngëbu ba bind na yàq bind na bay ngëbu yaram fu ngëbu nëb fu ngëbu bët fu ngëbu bakkat fu ngëbu lañ fu ngëbu bañ fu ngëbu loxo fu ngëbu tànk fu ngëbu ruuf fu ngëbu yaram fu ngëbu kon lii mooy ngëbu bind même su ila Allah ila rahman rahman mooy yaram ñoom ñëpp ñu ngëbu ci yaram bi kon dawru si fan moo tax dawru la dawru nga ne rubo bi gis nga ahmad ya gis nga ubbot yi da nga ne xat yi lii mooy dawru yi picc yaa ngoog ñu ngi daw rek dawru xilaafa na nga nit benn picc la de alam tara anna Allaaha yusabbihu fi samaa'i wal ardi wa tayru kullun xalaqnaahu min sabtin waaw xam nga ne allahu dawru la rahmaan dawru la waaye allahu akbar ku leen boole du rëy kon nag mi mën a sama suuf kullun xalaqnaahu min sabtin wala bi ban la xam bi yow kon ñu ngi sant yàlla baax di xam ne daw mën ta ko téere boo ko diggee rek mooy borom naa suma moom ak mën ta ko téere yi waaw li daw ci nubu wut li daw ci ci xelaf mën a xëy wu ci àddina mi kenn xamul lan la te bu jàkk la moom fii mu toog nii moom kii ma xam mën tëkk tey li may Souleymane yi ma daawal juróom ñett ñëpp voilà jinni insi ak tey jinni insi tey ñett la ñett la xay gën voilà li may am Souleymane kon li ma ci bëgg a wax rek mooy kon jabar Souleymane du njabar njabar bu bon gii moom njabar gi mu njabar gi yàlla gërëm la njabar nit ñi delloo ci yàlla su wax ba ñëpp a xam kuy seen borom ba ñëpp tegee yow ko dagal na waaye kenn du dee njabar nag waaw njabar bu fekkee njabar day dagal bii moo dagal njabar njabar gi am njabar daaw moo jël ko dafa dëgg nit ñi ci yàlla di aadama def lu bon rek di yàq suuf rek di bii njabar moo bon ak noo ko ba defee rek dafa am tifaaxal bii damay jàngal nga dafa am ñu tey nag ñoo wax ne ñaari malaaka yooyu jant bi moo ñëw di leen nax dafay mel ni bu doon zahir la man daa leen dëggal mooy nafsu xalqiya jigéen la moo ñëw fekk sa ruu gi baax sa yaram baax mu ñaari malaaka yi mu yàq leen xam leen mu yàq leen loolu la jant bi yàq na leen loolu la bàyyi loolu la boo ñëw doo def ci mënu ola doo mën a yëg ci mënu la waaye la lay xamal ne malaaka yooyu ñoom nekkuñ malaaka yu njabarkat
malaaka yooyu soo ko bëggee dégg dañ mu yàlla bokk ñoom kenn mu leen naaloo sàngara malaaka yooyu kenn mu leen naaloo sàngara kenn mun la woyloo bëggloo jigéen kenn mun la jamaloo xërëm malaaka yi daal Alxuraan ne ñoom daal war dañ ma ko sax ñoom gis rek yàlla doon gisul ñoom malaaka bii nag mooy tal Muhammad kenn mënu ko mooy la yàlla malaaka bii mooy chefte li ma aar ak martu dëkk bi dëkk na mooy kër Cheikh Ibrahim Baabil mooy xilaafa ñaa dem ak dëkk fa mooy nu boobu borom boo loo ñu fa dëkk di Baabil aar ak martu mooy nu boobu maa ngi kenn mu leen mooy la yàlla ñoom dañu mooy yàlla bëgg jëmal mukk kon ñu ngi sant yàlla baax ci malaaka yooyu léegi nag mu des nag ñun ñi nga xam ne malaaka ñu ngi àdduna te xamuñ leen ñun moom malaaka mën nañu jabar ñun moom ndaw si mën nañu jabar Ismaïla Sam bi nga xam ne mooy tur yàlla mag bi effectivement malaaka yoo ko yoroon parce que malaaka yi ñëw bu jógee seen azal mooy li fa alhamdu benn malaaka bi ñëw wàcc muy lam alhamdu benn malaaka ba wàcc muy xaar nga dëkk bañ toog muy mim nga fañ war a yëg ma la ba ñu war a yëg la ñoom di fa dem mooy bakkan ba kon dina def li may Ismaïla Sam kay ñoo ko yor kay waaye nag bu jigéen ñëwee nax la yow sa jigéen nga sant sa kala bu yow nax la ba yàqal la foofu soppale jigéen nga naan sàngara ma nga naan lu yàlla yàlla gën a ko gis nga mën ci lu yàlla kay Ismaïla xamal ma ko xalaw Ismaïla Sam bi mu naan loolu sàngara reyloo la nit nga rey bakkan bi xaqi bi taxaw ci xalxëy bi ba di nubbu borom wilaaye man yàq Ismaïla Sam xamal ko jàpp na mëntu lay bëri wala yàlla loolu yi mu mukk ci mënu wala xanaa kon aaye bi li far na taarix bi neex na kësa wér na jànq bi nga ko def na sa xalxëy man yaa ngi dégg ñaari malaaka yi ñoo yàqal la suudu ak yeneen yàqu nañ malaaka la ñu woon kay yàqu nañ moo tax malaaka duñ ne buñ ne du lekk du naan loolu lay wax te nit moo day lekk daan léegi nag nit malaaka ñoo war wàcc bu ñu gis nit dëggal c'est vrai malaaka yooyu nga du lekk du naan nit ku ne mu nga la yow sirru du lekk du naan ruu du lekk du naan xaqlu bi lekk du naan xol bi ñeenti malaaka yi ci yaram yi lay wax jërë moom day lekk daan moom wallaahi sooy aadama yàlla ko julli aadama kon yooyu yëpp ay mandaga la yàlla mu nga jàngale ci xam-xam yàlla moom wédi am na ci li nga di wédi dagal parce que laa ilaaha illallaah day wédi waaye day saxal laa bu ko waxee bu fay ma rek am na tuuti dara du baax wédi rek kon ma fi nekk waaye dafa saxal illaa allaahu nag lu dul Allah kon wédi na lu yàlla saxal yàlla kon bi baax na wédi bi ba dagg mooy gi yàlla yow saxalul yàlla contre wédi gis nga bi wédi bi dagan na saxal bi dagan na an bi doxoon dëggul sax boo dëggul boo ne laa wédi loo wédi dul yàlla allah ila allah loolu allah ku dagan na waaye boo sax wédi allah sax loolu yàlla xaram na moom te benn affaire moo fi nekk ba léegi kon ndax na saxal la jazakumullahu xayran loolu mooy kësa bi alladina amanu la taqulu raayna wa qulu nzurna wasma'u lil kafirina azabun alimun yàlla yi wax ba léegi comme fi ñu daane lewoon démb nee na ñi nga xam ne dañuy jëndee seen bopp si njabar bon na lool liñ koy jëndee yellantoon ñu xam loolu kon aay na leen lii ana lu leen war a jox maanaam bu la teree lii jàppal lii moo tax ma ne wala annahum bu doon na ñoom yahud yooyu doon topp xam-xamu njabar rek amunu gëm neen yàlla wa taqaw ñu ragal yàlla te mu si ay ndigalam buñ defoon loolu yàlla dana leen fay moo tax mu ne la masuubatun géej naa ne fay goo xam ne mi neen di laay tukkee na fa yàlla xayrun moo gën de law kaanoo yellantoon ñu nekk la yàlla moo ne di xam loolu xam ne fay yàlla moo gën lu dul moom xanaa ne yaa ayyuhal lazina amanu aaya bi sababum ñu ne yahud yi den laan wax yonent saa sallam naan ko raayna la li muy firi mooy sàmm ñi mu ñuy tàggu yonent bi ne ko raayna sàmm ñi yow yonent bi ndekete saa bi ñoom liñ si na moom ñu ne riaya muy jógee si càmm ñoom itam ñu koy wax waaye yahud yi nekkee ñoom itamit ñoom den déggoon arab lool nekkee ñoom itamit raayna bi liñ si na mu ñu ne benn la nag si biir langue arabe ci loxo waa Médina yi ñoom daan nañu wax raayna fekk luñ si na mu ngi jógee si min rauna mooy ak tooy maanaam ñoom luñ si daan nam mooy raayna tooyloo ngay seen xel yi ba léegi ñu ne sàmm ñi mooy yow de tooyloo ngay seen xel yi boo demee nag ci yeneen téere yi bëri na lu ñuy taal ci baat boobu ñu ne luñ si nam mooy den xasaf yaaga raayna e yow seen dof bi loolu leen si nam ñoom loolu leen si nam moom
kon saaba yi daal ñoom li ñu si jubloon mooy sàmm ñi waaye ba yëfa di duggee ci baat bi ba dugal si sabotage yàlla aay leen ko ñoom ñëpp pour ñu bàyyi ko mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu yéen gaa yi gëm laa taqoolu bu leen waxati yenentu bi ne ko raay naa sàmm ñi wa qoolu na ngeen wëttee baat bi wa qoolu wax leen ne onzur naa xool ñi bëtub yërmande loolu nag na ngeen ko def wasmoo na ngeen dégg li leen yàlla digal di yëfat yi daan wax leneen nag di ko rax ñoom bàyyi leen ak yàlla walil kaafiriina ñeel na way weddi ñi azaabun mbugal alimun bi aji métti wala bu ñuy méttil tariqa tiijaan yoonu tiijaan bi du Tijaan ngi ne yoon bi fa nga jëm muy Tijaan ba fay gi mu ne yoonu Thiès kay yoon bi du Thiès yoon bi nga dem Thiès yoonu Kaolack bi Kaolack yoon bi Kaolack yoon Kaolack moo ñu ko fay ba ay Kaolack ah dégg nga loolu la péegu yàlla dëgg Tijaan Tijaan day am yàlla kon wala kaafir wala xasama bu alimun yàlla mu ne yéefar yi am nañ bëggoon métti yéefar laa wax léegi ma ne mooy ku yàlla muur rek donc yàlla képp ku mur di moom ji moo boppam rek yéefar ñun dañ gëm waa xaw waa laaxoon fekkee ñoom xamuñ jabaru yeneen kaafir waa jabaru bu ñu xamul waa mën ko waa laax bu ñu xam waa jabaru yeneen kaafir waa jabaru bu ñu xamul waa mën ko kaafir lañ nekk waa mën ko bu ñu nekk waa naasur kaafir la naasur kese rek la yàlla ubbi moom mu xam ñëpp na mu leen suñu kaw fa tax ñun ñoo ko moom kur ñoom rek am na problème te buñ ne waaxawut mooy ñi wax xaawut te xamuñ ko kon duñu wax xaawut buñ ne waa laawut tamit mooy ñi wax laawut te xamuñ laawut ñooñu ne waa laawut waaye waa laawut yoo xam ne laawut voilà ñu yéen ñoo xam ne laawut loolu la waaye ñi xamul laaj tànc si ñoom ñu foo nga sam wax bu baax kon yàlla ngoog wax jaa bëri na kii fi daal mooy ku yàlla bul boppam may max jóg allah kulli xaal yan yàlla musal te pays bu nekk sa kanam ngay dugg rek kaafir nga ci pays boobu jazakumullah bismillah mosa ngéeju alladina gaa ña xam ne kafaru weddi leen min ahli kitaabi si ñooñ téere yi mooy yahuud ak nasaraan ñaar ñooñu mosu ñoo ngéeju mosu ñoo bëgg ñoom rek mu ne déedéet wala mushrikiina di càggeen way bokkaale yi ñi bokkaale yàlla mooy ña xam ne jaamu ko di xërëm yi leen ñett kuréel yi yëpp mosu ñoo ngéeju ay yunazzala bañ wàcceef aleykum si yéen yenant bi min xayrin si yokk wax yu min xayrun si téere min xayrin si lépp lu baax min rabbikum tukkee seen borom min googu min xayrin si laala moom wax yu la min xayrin si laala moom téere la min xayrin si laala moom lépp lu baax la fu mu jógee na min rabbikum tukkee seen borom yàlla mu ngi lett li ba tey ci toujours nit ku saay-saay nit ku iñaan mooy ku saay-saay ku iñaan ku saay-saay ndaxte ku iñaan rek sang alxasadu ay suuf sax loolu la wax léegi nag ñoom mu ne maa yu wat du ma musuñu ngéeju ñoom ñan dina kafoo ñi nga xam ne ñooy kaafir yi ak ahlu kitaab yi ak musrikiin yi yàlla dama dafa ñetti tamis te war na te musrikoon yi kaafir lañ ahlu kitaab yi te xamuñ kitaab yi kaafir lañ kaafir lañ ñëpp kaafir lañ waaye booy tamis nag da ngay wax kaafir wax ahlu kitaab wax musrikiin loolu tamis la rek waaw waaw man mooy loolu waaye kéefar ñoom kéefar lañ ñoom it ñoom it ñu di ka dafa baax ñu tuuti ñu tuuti xam nga daal ak ñoom it ñu ndaw tamit ñoom kéefar lañ voilà dama ne ñi ne kaafir yi wéddi ahlu kitaab ak musrikiin yi xam ñett la waaw waaw ñu wéddi xam nga ahlu kitaab yi mooy ñi gëm yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muusa ahlu kitaab lañ mais ñoom dañoo saay-saay nekk inkaarkat ci biir loolu ay saay-saay lañ musrikoon yi tamit ñi nga xam ñi nga bokkal yàlla xamuñ fi yàlla bi musrikoon lañ kaafir mooy ñi dem a xërëm ñett ñooñu ñëpp kenn baaxut dégg nga baax moo tax ahlu kitaab waa jiwul ahlu kitaab lañ ñu xataa ñun ahlu kitaab lañ ci gàttal xataa ñun ahlu kitaab lañ ah ñun gëm alquran moo ñu teel rek ñun ahlu kitaab lañ est-ce que kon amuñ fi ñun waaw téere bi waaw ñun téere bi waaw ñun téere yi
ah téere bii waaw. tegal téere bii parce que yaa wax ne Zaboor Tawrat Injiil lépp mu ci Alxuraan kon téere yi tegal téere bii lépp mu ci biir léegi yëpp lay dox kon mu ne maa ngi doon ñu nga jëngi ñu li nga kafaru gaa yi weddi yàlla bi nekk ci ëllëg kitaab ak borkat yàlla kaafir yi mooy ñoo xam ne dañuy nekk lan majuus gëmuñ dara kër ga lañ gëm musul yi mooy ñi nga xam ñoom gëmoon nañu yonent yàlla Ibrahima jàngut kër bi musul yi ñoo xam ne ñoo jàngut kër bi musul ko ni jàngut kër bi bon ahlul kitaab yi mooy waa kër Moussa ak waa kër Isa ñoom tamit ay yéefar lañ yéefar lañ musul lañ encore ahlul kitaab lañ gis nga kenn ku nekk yëpp day day ci yow ñoom ñëpp ay musul lañ ku ne ci ñoom gis nga maqaama bi comme ni ngay comme ni nga tébésee naan nëbboo fi nëbboo fi wilaay nëbboo fi demee am na fi gis nga képp ko def yahud mbaa nga nekk nasaraan ahlul kitaab nga kaafir nga muslim nga ñetti mu ngi ci yow man maa nga xam ne képp ku ne ahlul kitaab ci wédi dëgg ma ne kaafir nga muslim nga ahlul kitaab nga ñetti mu ngi dee ci kenn lépp day am waaw loolu moom mooy daal kon ñooñu nag tey samaan bi ñu ko ne tey samaan bi tey jii ñu ne day métti waaw day métti trop day métti am xam nga jëm xam nga jëm yow lay tax te am na tey dëgg parce que yow yaa waxoon ne yaa gëmoon ne alxuraan maa faral fi kitaab bi min shay lépp ci ne ñu yaa gëm loolu yaa gëm it ne alxuraan dafa wax ne alif laam raa wala alif laam miim wala taasi miim saa nekk tam muy téere bi yaa gëm loolu dégg nga léegi nag bàyyi ñu ne alxuraan yaa gëm ne bàyyi ne alxuraan am fa amul baat nga ngoro baat bàyyi am ko bàyyi ne fanaaw dara amul yàlla ana baat yi ana wuruf yi la sifatan wala isman wala kalaafatan wala ayna kon fi amul dara alxuraan boobu alxuraan ba sax bi bi nga def fanaaw sat boobu yàlla ni indi nag Zaboor Tawrat Injiil gisoo ko de Zaboor ci biir bàyyi kan la Tawrat ci biir bàyyi kan la Injiil bi bàyyi kan la nga naa bàyyi ama saabu dawri ma ne waaw Zaboor yi wa Tawraat yi wa zaalika la mu asib mu tam ama kon bàyyi ama sama am tawra te bàyyi kon bàyyi mooy alxuraan bi léegi wajal Zaboor mooy xaj kaw bi ci ñun voilà Tawra mooy xaj suuf bi Injiil mooy kaawel bi ñun ñett ñu wàcce man kii doon sax mu nekk daal loolu ñun gëm nañ ko jàpp nañ ko ñu doon kitaab lañ ñoo tax yëngal ñëpp loolu la moo tax tey boo ñëwee ci ndasaan mi gars yi ñu doon noonu ci ëllëg kitaab boo ñëwee fii tey Ibrahima Mële te moo yoroon yowul yi moo yoroon kii ko Majuus Ibrahima tey ci boo ko ca tey ay xam tey bokk ci Ibrahima sa xadra bii tey ay xam Majuus jóge nga fee tey nga fële loo gëm yow ki ngëm sax nga ne xam ko la waaw yaa ma kanam kanam ak moom xala ko kanam la yàlla man foqtuloo rey ko yow ki nga ara sax yaa wane xam ko la ma mën a passé nii da nga déglu leen coow rek téere Moussa ba Moussa ci biir Cheikh ren kan la tey xam ngeen ko xam ngeen kan la ku ñu ay la ne un kitaab lañ parce que moo tax inkaar ko ak ñoom la inkaar rek gis nga Injiil ci kër Baye tey am na ko woto xam na ko yor tey loolu mooy dëgg loolu mooy wax moo tax inkaar kat lañ ñoom ñëpp inkaar kat lañ tey waaw waaw di nga koy mokk ñoo ci daa suuf suñu kat waaw téere mooy daa su moom gooñ moom koy dara dana ñëw rek waaw waaw xam nga loolu mu leer na moo tax aaye bi moo tax aaye ba fir normal rek coo am min xëy ci yiw ci téere ban téere ci wax yu bi ban wax yu ana kan moom téere bi ana kan moom wax yu kan la yoo xam nga ne te ba dugg ba ca kaw ne le waaw rek téere ba ci kaw ne moom wax yu kan moo wax yu te ba dugg ba nga jugul kan la wax yu ba ca kaw téere antenne bi mu dee la moom dund nga suru bi suru bi ak suru ka tax suru boobu ñett yi kan moo ko boole
mooy dafa ko wàcc kii moom wax yi te moomu jël te yenn gars yi yéen gars yi dañ ñu ngi jël ne kii mu wàcc xaw na ni ñun mu ne tan li am kan xam boobu benn affaire la ci yàlla nag ne téere boobu nag nga rek bëgg seen borom wala yàlla moomu nag yax tasu mooy jagle mooy xusuus yi yax tasu mooy jox ngëneel yax tasu mooy jox ak may yàlla mooy borom tranga yax tasu jox yaatu na prix yax tasu yàlla mooy borom ngëneel may borom tranga moo ko jox ku ko neex yax tasu mooy ki xam le yax tasu mooy kii mën a woon dëgg yax tasu mooy ko dàq loolu indi lañ jëriñ ci yow lii ma yax tasu xusuus ba yàlla moo jox ku ko neex birum ci yërmande bi yërmande yàlla mooy kan may sax ci kanam ci ay jaamam ci ab jaamam bi ci ay jaam bi nga ci biir baax jaam boobu nag nga xam ne mooy yàlla wàcce ñoom li yëpp nag wala yàlla moom nag su fal li mooy borom ngëneel alxasim mi bu mag bi yàlla boobu mooy borom ngëneel bu mag bi waaw yàlla boobu mooy yàlla waaw xam nga yàlla moo jox yàlla moo jox yàlla ngëneel soo ko bëggee fan nga ne yonent bi yow nga xam ne pepp dugub ba nga jiwoon kay mooy yàlla bi kan ñoo ngëneel gi ñoom ñaar la ñett gënal may sax waaw mu ñoo ngeen ku ko neex yàlla ma gën a yàlla may borom ngëneel kon ngëneel yàlla may ñëw ñun ñëpp ngëneel nag xam nga luy firi ngëneel mooy ngëneel mooy lu ne la ca gën du benn ngëneel ay ngëneel la ngëneel bu ne ngëneel timis la ngëneel yi nag mooy wilee asal la fa gën ku fa gën ci asal jibril moo fa gën jibril meleek yi ku fa gën nuboo ku fa gën wilaay ku fa gën xelafa ku fa gën ngëneel yii nag yàlla bu yàlla tëjee muy ngëneel gi te ko ki gën foofu moo gën loo may ngëneel xam naa mbaax moom mbaax baax na waaye gën moo gën mbaax gën moom dafa fekk kaw mbaax na am lu ko fare kaw mbaax ngëneel moo tax ngëneel yàlla fii fi gën lépp foofu la yàlla laanatullah ala alkafirin li tamassaraw bihi anfusahum an yakfaru bima anzala allahu baxyan loolu jàll nañ waaye dañuy leeral yàlla ne rëbbam yàlla war na yéeféer yi bon na li nga xam ne weccee nañ ko seen bopp jëlee nañ seen bopp jaay nañ seen bopp mooy ñuy weddi li yàlla wàccee lu tax ngir iñaan leen yàlla wàccee ngir dem si jaam bi ko neex boo boolee ñaar yi ak biñ génn léegi ne maa yawaddu alladina kafaru min ahli kitab wala mashkila ay yunzala alaykum min xayrin min rabbikum mosu ñoo ngéeju ahlu kitab yooyu ak ñu bokkaalekat yi ñu wàccee si yéen yonent bi benn yiw woo xam wax yu wala téere bu jógee seen borom te yàlla moom mooy jagleel ngëneelam yërmande bu ko sow si jàmm mooy borom ngëneel bu bari bi fii nag aay yi bàyyi ngi jàngale mu ne boo xoolee muy jàngale iñaan lay jàngale te iñaan mu ngi bokk ci kabaayir mooy bàkkaar yi gën a rëy yéen a saa nee na inna alxasada yaakulu alxasanaati kama taakulu naaru alxataba mu ne iñaan dana lekk jëf bi rafet comme naka la safara di lekkee matt mu ne ndaxte iñaankat bi boo xoolee ba si biir bàyyi nee na yubghidu ni'matallahi xewlu yàlla gi lay mere moom yàlla lay mere na yàlla def ba pare mu ne ni nga defee gi doonu ma dafa mel ni yunsibul jawra ilal xaaliq dafa mel ni day askanale yàlla ne dafa jeng yàlla ni mu defee du nii mu ngi noonu itam wali yàlla ma ngay jëm a dox si lottal kàttanu yàlla li yàlla dogal ba pare ndeysaan loolu lay jéem a ji du yàqu ko moo tax loolu waral bàyyi mu ne yonente ne alxasuudu laa yasuud iñaan du nekk sànn ku iñaan bàyyi mu ne nit daal dafa mel ni den koo muul rek al insaanu jubila ala karahiyati tabi'i maanaam nit den ko muul rek mu sib toppe daal nit bëgg mu ne laa tajidu ayya insaanin yuhibbu an yakuna taabi'an li misli ila li mujibin mu ne doo fekk benn nit muy bëgg toppe nit ni moom loolu dafa am benn lu ko waral maanaam benn sabab te sax wa daalika al mujib iza zaalati tabi'iyya maanaam xëy na dafa topp waa ngir àll bu alal li jeexee mu ba ko bàyyi ne xataa xaaliqunaa ajra alaynaa min al manaafi' wal xayraat maa yaxtadi minaa an nakuuna taa'i'iina lahu ba yàlla sax dafa dawal si ñun ay njëriñ ak ay yiw loo xam ne nii moo waral ñun ñu koy topp
léegi nag intérêt boobu tax ñu topp yàlla ne yow mi képp ku ko bëgg a dindi yow mi yokk pour dindi njëriñ boobu yàlla di defal jàmm xëy na ngir ñaan fay na ma araada an yarfa wujuba taati tabaraka wa taala dafa mel ni dafa bëgg a dindi waru topp gi toppoon yàlla te xéewal yooyu moo tax ñu koy topp bàyyi na ne wala xaasidu laa yadurru ila nafsihi du lor li nit boppam mu ne doo fekk benn tooñkat boo xam ne day niru ki ñu tooñ boo xam ne foo ko fekk rek day mel ni dañ koo tooñ ku mel ni aji iñaan mu ne aji iñaan gi heure bu defee lu ñaaw sa kam iñaanee rek loro day dal ci moom muy dolleeku si mer di gën a dolleeku rek si mer mbir mi di dolleeku si moom nga fekk ko rek muy kuy mer faw lu tax ngir jëf ji muy jëfa boppam mu dafa mel ni ku jël doj ba koo sànni loxo nit ba mu ko sànnee doj bi ñoo damm loxo ba warama bi xajarin aaxar fa raja ila yadil uxra sànniwaat beneen doj mu ñëwaat si beneen loxo ba damm ko warama bi xajarin saalis fa qala aynahu sànniwaat beneen ñetteeli doj mu ñëw buddi bët ba fukk bët ba warama bi rabian fa qala aynahu al uxra mu sànniwaat beneen mu ñëw buddiwaat beneen bët ba bàyyi mu ne akaza fi'lul xaasib ndaxte waaye mu ne ki muy iñaane ki nga iñaane boo gisee moom oto bi dana la sonal boo gisee mu yor benn trang wala mu yokk ci xam-xam loolu toujours rek day ñëwaat di la gaañ di la sonal kon day mujj sax moom di lor rek dëkk si coono rek xol bi di tàkk rek waaye mu ne amoon na benn buur si buur yi benn borom xam-xam daan na ko ñëwal borom xam-xam boo xam ne ku am xabool la si moom buur bi di ko màggal buur bi daan ko jegeel boppam heure bu ñëwaan si buur bi rek li mu koy dénk mooy ahsin illa man ahsana ilayka wal musiu takfihi isaatuhu di rafetal jëmee si ka rafetal jëm si yow ki la def lu ñaaw bàyyee ko lu ñaawam li ci moom rek lay dana ko doy daal ci moom lay dal borom xam-xam mi nisaan jege buur bi lool fa xasadahu rajulun bi jawaarihi li maqaamihi inda hada al malik fa saa ila al malik wa qaala lahu fulanun hada anta tuqribuhu wa huwa yatakallamu fiika yaqulu annaka abxar waa ji ñëw ay iñaan ñëw ci buur bi na ko yow de waa ji borom xam-xam bi yaa ngi ko jegeel sa bopp fonk lool waaye mu ngi wax ci wax yi ñaaw de mu ne ko lu mu wax mu ne yow ab xar nga maanaam nga jëmmiñ dafa xisaw waa ji nag na ko waaw kayfa a'lamu annahu yaqulu li hada fii hada nan lay xamee ne moom wax na ci man loolu lii mu ne ko bu ñëwatee si yow rek te amal amalahu fa sa tajidu annahu yaqulu innaka ab xar maanaam boo xoolee ni muy sas mi rek da nga xam ne dafa wax ne yow sa gémmiñ gi dafa xisaw borom xam-xam itam naafeq bi wala saytaane bi wala aj iñaan bi defar benn ñam gaaw woo ko invité ko comme balaay war a delluwaat si buur bi mu defar benn ñam boo xam ne daf na si mooy werte yooyu jigéen ñi def si yu mel ni yi xañ comme soble waaw wallaay xam naa ko kanisara dafay werte ni gudd nii mel ni ñax poor waa kay loolu la jël ak laaj ak soble daf ko si ba mu sax xam nga yëpp benn seen xet day yéex a dégg ba mu paree rek mun na ko gaawal buur ba yàkkamte na la demal ba mu ñëwee si buur bi na ko mu buur rek na ko ahsin ilaa kulli man ahsana ilayka wal musii'u takfihi isaa'atahu buur bi na ko jege ma mu jege buur bi pour déeyante moom jël malaan mbubam mi ne nii ba mu defee nii di wax ak buur bi si lim nëbbu kii bi noonu rek lim mu gémmeñ gi noonu léegi nag buur bi yaakaar ne waa ji li mu waxoon dëgg la léegi buur bi daal di mer bind benn lettre comme buur yi arab yi ñoom bu ñu la bëggaan a faagagal duñ la ko def dañuy bind benn lettre jox la mel ni cadeau la na la demal sama benn gouverneur liggéeykat bu nekk béréb sàngam boo demee nga jox ko pour boo demee mu jël ay jaayisa ay cadeau jox la te buur bi moom mos sa bind lu dul heure bu bindee rek joxe lettre rek cadeau lay doon ay may lay doon fekk li mu bind mooy ida ataaka haamilu risalati fasbahu ki indi sama lettre bu ñëwee na nga ko rendi bu si am de wasliqhu na nga ko fees wam la jël dafoo tim nan na nga feesal der yëpp ak cox xetax def ko ba mu fees dal su paree nga yónnee ma ko war selu ilaa ayna ba mu bindee rek tamponné ko jox ko borom xam-xam bi na ko yóbbul ba muy génn rek fekk aj iñaan yi seen na ko rek gaar ko na ko may ma lettre may ma ko bu doon tey nga ne may ma seg bi ñaan waa ji di san ku baax la bàyyi ko lettre bi mu yóbbu lettre bi moom waa ji yaakaar ne cadeau la
dana ci am xaalis dam joxool ndawul buur boobu mu lire lettre bi waa ji xool buur bi nag waa ji nag almaliku amarani an asbahaka de buur bi de nee na naa la rendi du ma si yem nag dama lay fees sax yónnee la affaire bi mu ne ko déedéet laa lastu ana wa saahibul kitaab man moo ma lettre bi de dellu si buur bi nga laaj ko lastu ana saahibul kitaab mu ne déedéet man respecté naa buur du ma delluwaat di ko li mu diglee dama koy def rek nda ko rendi fees ko feesal darba jël boppam yëpp yónnee ko ba mu ñëwee buur bi gis ko rek xam na kii de du suma waay ci la woolu ñu borom xam-xam bi borom xam-xam ba muy dugg si rek naan ko ahsin ilaa kulli man ahsana ilayka wala musiba takk bi isaatoo mu ne ko dama bëgg yow buur bi na borom xam-xam wax ma lan may sa xisa kanaado yooyu yaa ma waxoon ne man sama gémmi gi dafa xisaw borom xam-xam tey gémmi gi ne a'uuzu billaahi an aquula fil maliki maa laa a'lam maa ngi musul yàlla wax ci buur bi loo xam ne xaw ma ko mu ne ko lu tax kerek ba ngay deeyaaleeg man nga muur sa gémmiñ gi mu ne ko diw de moo ma invité woon benn lekk jox ma nag ay ñoom sobleeg yooyu noonu su ma gémmiñ gi xesaw lool ma bañ a wax ak yow ngay xeetu xeet gu naqari loolu taxoon ma fat su ma gémmiñ gi buur bi ne ko wax nga dëgg kon daal yow sa wax ji dëgg la kon ahsin ilaa kulli man ahsana ilayk wal musii'u takfihi isaa'atahu sa waa ji dafa la pexeloon pour nga dee far na moom dal na si kaw kon yéene néeg la wala ma si fanaan iñaan mu ngi mel ni misaal bi mu ngi misaalee nga amoon lu bari lu baax sax amoon ko xëy na waaye am ko lu baax lu am ko am lu baax da ngay ñaane ko iñaan ba ko iñaan dafa mel ni dafay lakk si jëf yi nga amoon yow comme safar ni muy lakkee ñax mat waaw mooy ñax ñax mu nga dëgg xam nga ñax moom bu xasee tàng ba gaa yi daay tàkk daay noonu la kon moo tax ma ne alhamdulilah suuf iñaan nag am na ni ñu koy jàngalee bañ xam ban maqaam lañu war a iñaane am na ci ñaanal ak am na koy jàngal yàlla moo leen alquran qul a'uuzu bi rabbil falaq xul waxal yow Muhammad a'uuzu maa ngi muslu du maa ngi muslu waaye maa ngi muslu bi rabbil falaq ci borom falaq nag falax wala xatte woon naa war nañ fii démb yaakaar na yu xotti peppu génnee gàncax yu xotti guddi génnee bëccëg yu xotti jëm yàlla ji génnee xaqatu Muhammad yi fal xatte woon na waaw yaatu na sax war nañ ko fii yaakaar zaatu ma fi nekkoon ki xotti génne ko li may falax nga ne encore ministère yi maa xalaq nga am ñaari maa xam ayu lépp lu yàlla bind yàlla amul dara lu bind ma am ay yàlla bind yëpp jàppal kon réer ba nga réeree mbir ma wax ci la ci war ci la def lu may ay wax waaye amul ay courant bi yëpp courant bi tey juum nga mu yàq sa frigidaire bi juum nga mu nekk sa gërëm gi rek nga xas courant bi courant moo bon ñaata at courant mu lay niital ngay xool ñaata at courant mu ne frigidaire bi dina denc sa yàpp bi ngay lakk ñaata at yaa ngi taal télévision mu la koy nit mu lay wan ngay xool ñaata at mu ngay am fere passe bu dee passé ñaata nga dëkk moom di ko defal lu nekk mu nangul la benn bis na nga juumi yow mu yàq la dara nga ne courant moo bon is courant bon na non courant mosul bon yaa man de il si courant boobu juum ci courant moom mu yàqal la nga ne courant moom fekk courant bon loolu la demal ci oto bi demal ci avion bi demal ci du jeex yàlla bi may xulóos bu dee fàllax na ministère maa xalaat ayu lépp yàlla bind ma ne li yàlla bind amul ay li yàlla bind amul ay nga ne ma sax nga jaay jaan kay day mattali am nay parce que boo demee ci àll ba boobu léegi day am ko jaan matt nga mel man yaa dem ci àll ba waaye boo toogoon sa kër wala ba nga dem ci àll ba sax nga dem ci àll wala war nga dem ci àll ba xam nga daal yaa yéen a ko bokk xam kon jaan ci àll bi nga béykat jaan ci àll bi nga xool suuf si boo doon da nga def xoolal suuf si parce que dafa am lu yàlla dafa bëgg nga xool nga am xel waaw bu ngeen ko teg nga teg ko ak yu mel noonu daal donc mooy ci lu bare léegi nag ayul yàlla bindaal ci gàttal li yàlla bind lan la yow mi xam yàlla li mu bind yëpp ñetti bidaaf rek la mooy ñii ay yonentu lañu muy xaqatu Muhammadiya ruu yëpp am ci
ñi ay wuyu la ni dana kat amadi yar yëpp am ci ñii xilaafatu la xol yi am ci lii yar bi la ma ci nag ay soo xamee lii mu nekk yu àdd ay yëg yu àddaka soo ko réew mu nekk ay ci yow yàlla nag gënal la ko yaa xanaa fi démb wa tiini wa seytuuni wa tuuri wa haza bal amin dama wax rek ne fekkoon ne bal amin may màgg nit ñi gëmee loolu kenn wa dëgg Sénégal bu dee màgg may bal lu amin hey kon Sénégal kenn fi dëkk yow ngi jàng alko yàlla màgg mooy bëri ki moom óolu man yàlla li yàlla óolu yow óoloo ko yow kon ñëpp dañ gari dem màgg dëkk fa waay aha kay màgg mooy màgg gaa mooy bal lu amin parce que bàyyi wax ne fii ne waqatama hinda war xam jamiw tëta maa xattama fi shart war ka def fu ñu jëm léegi luy màgg kon ba tey dëgg la man ay mooy màgg waa penk mooy waa ruu waa lu bango waa soxo mooy waa yaram waa wilaay go fu ñu jëm di nga jëm fan ci waa xal ko kon xol mooy dëgg yàlla wul yàlla fu mu xaj waaw kon yàlla dëgg lu mu kon wax kon demal na màgg mu ngi fii de bi nga xam ne yàlla wax bii dëkk bi yàlla wul moo jàppale yaa nag moom boo ko demee ba dëkk saali bi nag ba nga dëkk foofu kon ku ne xam ne yaa ngaa nag màgg ñu mooy dëkk bi yàlla wul dafa wàcc nag moo tax yàlla lëm hóolu kam hóolu moo ko wàcc dëkk bi yàlla hóolu mooy màgg mooy xol kay la hóolu mooy lu ñu dama sa fara wàcc mooy naf si léegi nag ministère maa ko laa woon ministère xaasika isaa waxam xaasika isaa mooy bu kukkee kukk xam mooy nii firi mooy biir kër wàcc ñoom ba ngir ànd gis xam ko kese gi soo xam ko yaa ngi yàlla bind kukk mooy lu kukk mooy kii rek wala kam àddina bi ba nga taw yàlla kenn du ko xam kenn du ko gis yaay saay yàlla moo la ihaata fu nekk yàlla peeg la fu nekk ba wax na sa fuuj ba nga ànd yow aduna aqrabu ilayhi wa huwa maakum waskur rabbaka fii nafsika tadruhan nga bañ yaa ngi gis rek lii mooy xaasika isaa woo xam ñaata nga am ñeent xanaa ba doon falax gis nga maa falax xaasika isaa woo xam ñett xam ne génn lu tegu wa min sharri nafaasaati fil uqad ñi nga xam ñu ngi wal pas-pas yi wal pas-pas nga ëpp ko xam nga pas-pas mooy xaqaayiq yi ëpp ko ma ngi ingaar leen Allahu akbar lu nga ne ëff lu dëgg ëff fil uqad ñi nga pas-pas mooy suñu yaa ngoog am yaa ngoog ñeenti ñii soo ko weddee soo ñeenti ñii ñoom ñoo ngi nii fa wàcc nag soo wàccee ca par mooy na amaana ba nag xaasi isa doon ñëw ngay doog iñaan na bàyyi moo tax kii mooy sang bi moo tax mu ne loolu ku ay loolu nag sang alhamdulilah sang bi mooy yéen amaana moo tax kooku bi mu ngay rek moo xam ne ko mooy sang bi rek te man képp ku may doon sang man man képp ku ñaanee rek doon sang alors ku ma nangoon ba ñu ma doon sang ma loolu lañ soxla woon moo tax ñu ne mooy sangu sang yi kon sang am sax moom mooy sangu sang yi waaw moom mooy sang bi ku jël ma doon sang moom mooy sangu sang yi waaw sang yëpp sang moo soo kon nga dañ ci dégg ne ko yàlla bind lu bon pas-pas yi nag xàq nga pas-pas la gis nga ahadiya pas-pas la gis nga mahamadul pas-pas la ahmadiya pas-pas la xilaa pas-pas la da ngay fecc pas-pas nag ba xam fecc fas wala lii fas lan la soo leen fële ci ñëw xaar fi di leen fële mbooleem sirru yëpp di nga fàq ñu fasu ma nekk ma ko rëbbe nii Jibril Mikaayil akkal ñoom ñoo la yàlla fas ci ahadiya gis nga bor ci ulas bi na rasul Nuun Ibrahima Moussa Isa fi leen fas ñoom cëmoon lay fas na boo demee ci biir wilaayat Bakar Omar Ousmane Ali fi leen fas fa leen fas ba mu ci xew Cheikh Ibrahim ay fi leen fas jëngi fa ci xilaaf pas-pas yii nag boo ko feccee ba pare fasal ko nag ci naasu wala fas feccin fasal léegi nag mu baax fekk dafoo lii du baax suba ba nag kon yow jaam bi yow jaam bi nga xam yaa xam loolu yow jaam bi nga yaa réer kordo yaa réer pas-pas yi yow sa fas baaxul yow fecc fas aussi tamit fas aussi baaxul kon fecc fas boo yëpp xam lu fa ne pare nga fas ko si ko léegi fas léegi foo ko léegi boobu di nga ko léegi nga gis sa sirru bi nga fas fa ay pas la ñuy bi sirru bi ci bopp bi nga am yow am na ay pas yu fa nekk parce que ruu fa nekk fas ak àqul aqal ñeenti fa lay fas
ruur bi am na ay pas-pas dañuy fas dund dégg gis kàddu fecc wallaay yaram am na lu fas ñoom loxo ñoom jàpp ñoom tànn ñoom ndox wallaay xol am nañu fas ñu nga koy suuf wallaay fecc ko soo paree par fas na nafs bi kes ngay fas na benn fas na muy nafs bi waaw ñu ko dafa foofu kenn isar nañ masala bi ngeen li may pas-pas yàlla pas-pas yooyu nag su fekkee fecc ko pare ba xam ne fi nekk nga fasal encore téye ko yaa xam yàlla léeg-léeg nga maanaam man damay fas sama xol bi ne man naa jaam yàlla fas sama xol bi xol bi mën a jëfal dara xol bi dara nga jëmal na fas xam nga damay fas que man damay julli bu fas damay oo fas ko yéene bu loolu takkalum la rek gis nga li ngay fas foo jëm ànd ko foo jàng na ko moo tax dël yàlla bi yàlla kóllëre yàlla gi war fa bi ina kanam sa xolum bi kóllëre googu yàlla fasal ak jaam yàlla yi kenn mënu koo fas bu wér fi nga dama ci kii nga ma koy fecc te kii fecc fas moom fecc ko pour yàqal la de dafa koy feccee ba nga gis ko mu fasal ko ko parce que fecc pas-pas fecc kóllëre am na fecc kóllëre yi am fecc kóllëre baax amul bon fecc kóllëre gi mooy da nga fecc ba ñëpp gis kóllëre gi pare nga fasal li ko la boobu baax na bi moom nag mooy fecc du def fas dara ba moomul kon ñu xam nag ne fas bi yàlla di wax ci alquran pas-pas yooyu mooy lii iñaan daal mu ngi taxaw ci kii yéen amaan yàlla bii taxaw nekk ni ci ko susi kii la gaay iñaane kooku nag mooy Seydina Muhammad kooku nag moo yun sam mu ne kon ku iñaan doo def sax mukk beneen bi ci nag mooy maanaam boo iñaanee nit coono ngay liggéey daal. soo iñaanee da nga nekk coono toujours waaw nga yokkute rek. xam nga da nga yokkute xam nga lu nga iñaane xam nga tey yow man am naa benn oto man na nga bañ yow man da nga bañ misaal yéen ma dara lu dox rek dafa ko sama xol si donc soo baax na ma ram nga gëm a yéew donc soo baax na wala bay sàmpa bay fay sàmpa ci carré ñu bay tax ko def yëpp tey nag ma am benn vide waaw. escalier ma romb la nga ne kii gam la doo ko xam kan la kay nga ne kii fii gam sànni nga. yaa ngi xam soo jàppee da nga yàgg kan la ngay waxee doo xam kan la kan moo doon fii léegi yaa ngi soog mu ne ban sa njaay gis nga doo toppal mukk soo amee kër nga am problème soo fekk ko problème waxtaan mu neex nga am problème bu ko daal bi toppee nga am problème ay yow kay ngay féex mbool métti na ci yow kon kooku lépp lu am rek yaa koy ñaane tey gis nga soo déggee ñëw dafa wér nga feebar waaye boo déggee ñu ne mosul dal na ko rek nga ko waaw. wax tam nga ah pare bul sax waaw bu la fa tëj nga ne ah pare bul sax bu dee nga ne alhamdulilah tey bu dee. waaye pare boo de xanaa day ñëw ci déeg ndeem bi par rapport ak junni dafa la junni bàyyi leen gis nga moom dee na nga ne alhamdulilah junni gi taxaw di la xaar yow daa foogee sonn léegi ñu ko tudd sa kanam ngay gën a dee nag far moom dee na ba pare nii nga dee am nga naqar ci kii de am nga naqar ci moom ba pare yaa ngi am naqar nga am ko kii wax ci moom yow kay ngay yeexal naqar moo tax kon yàlla mosoo ci iñaan am naqar gis nga yàlla lépp loolu ab jaamu gërëmal rek ak jafe na li muy jaamu yàlla xam nga yàlla suy def dool tàgg moo tax gis nga man su ma lay gaaroon tey lii sama oto dama lay gën a bëgg du loolu lay iñaane ba tey xam nga mën naa la iñaane fekk iñaane moo la xam nga dafa niru fekk bokkul xam nga tey mën naa wax ci lu nga ne ah diw sax dafa iñaane diw rek iñaane moo ko dafa xaw a pare tey di ñëw loolu daa ko loolu daay dàq xam nga dafa mu niroo fekk bokkul gis nga jaatoor dafa niroo ak saw xaj saw xam nga saw xaj bu sawee nawet day sax bu yeetee day sax xaj bu sawee day sax comme jaatoor la mel xëy boo ko léegi bokkul de gis nga nit lépp lu weex rek du soow de am na soo fekk ne am na lu taal fekk ne ko soow boo demee ci ñoom Mour Faye bu ñuy defar seen kii boobu lakki non seen affaire yooyu ñëpp yi tëri kon balaa yi di ko bot ne nga or lekk rek ngay bëgg parce que da ngay soow day soow
waaye bu lekk soo weex nag mu weex rek waaye bëggul du dëgg voilà am na benn poson bu weex tànn comme meew poson bu weex tànn comme meew waaw waaye boog da meew de kon nekkul lépp lu roo rek nekk biscuit gis nga bët dafa roo waaye du biscuit gis nga nopp dafa roo waaye du biscuit ba ngeen ba gaa ngi moo waaye du biscuit ngeen dafa roo waaye du biscuit lu roo nekk biscuit déedéet xam nga kon nag képp kooku di mu kaala ngeen waajal da nga jiw de kaala taxut nekk waajal ñàkk kaala yi teewul nekk waajal yëpp ngi ci xam-xam moo tax kii yaan daal yaatu na ci gàttal lépp lu nit am na nga yéene ko rek yàlla jiw ci baaxaam walla déedéet yow nit yàlla bi digal naa la ne la lépp looy am bayee ko te wurful rek ak lépp looy am rek yow jàppal ne yàlla moo gis na la te gis na lu baax jox lu mu jox kenn gërëmal yàlla voilà ak lu muy dooree nag gis nga nit ku baax dëgg su ma gisee nga am dara dama la koy yéene man dama la gën a yéene sa far waaye nag jafe na parce que lu tax ma yéene ko gis nga su ma la ko yéenee rek su may doon dëpp ba amaat soo gisee nga indi muy am yow nga yàq lekk bu yéene ma bon waaye bii de boo yéene lu baax ci moom muy gën yàlla jox yàlla ko mën a fay la natt yu bëri yëpp yi am ci àddina yëpp lu tax rek ma ñàkk a toppal yàlla wax rek bu ñëpp toppal yàlla wax rek àddina xam nga tey misaal sama borom bi dafa rafet galas la gàtt la yow moom nga bëgg yaa ngi siibar rek yaa ngi ñaan yaa ngi siibar man bëgg naa ko de man naa ko bëgg naa ko yaa ngi siibar ma rek su ma tegee xool gis fàttama ma tudd su ma jegee deux par nga jël dugg sa poos loolu ñaan la yow xam man bëgg naa ko de bu nga bonal xam naa ko moom la ba da koy jël sariya bu ñu ko gëmoon ku bàyyi fi portable ren ba dee bañ a fekk ko fi sariya bu ñu ko gëmoon sariya kese ba maa sariya bu ñu ko gëmoon ku bàyyi fi portable ren di bañ a fekk ko fekkaat kon kenn am problème moo tax sariya dafa nekk loi dafa ñëw pour défendre loi dafa ñëpp ñëwul pour dumal de dafa ñëw pour défendre soo defee lu noonu nag mu dumal la nga ne fekk yow mosoo sa intervent ngi nii bu fi jaar léeg-léeg bu fi jaar ñu doon benn table bu rouge bu jaar lañu wax kon boo jaaree ñu jàppal la nga ne bés bi añaan yow yaa dégg nii bés bi nga ñaan ni yaa ma jaar te xam nga ne sax nga jaar fa ñu jàppal la kuy ñaan yaa kan la ñaan yow daal fu jaar bu fa jaar léeg-léeg nag saa yi dana taxaw ñu ne bu fa jaar pour si tax neel jaaral te ñoom ñaar bu baax kay fale ko ne kii ma falu nii xanaa nga dem ci benn fo bi mu rouge pour na la nii bay tàkk pour la ko taxaw xam nga loolu mooy lan loolu mooy aarifina billaahi ñun islam wér na seytaan wér na bay wér na waaye da nga ñëw ma ne jàllal boo tax jun jàllal toog si la jàllal toog si ma jàllal waaw koy def benn la rek maqaam yi la maqaam bara maqaam yi la moo tax maqaam bi dafay ëppal doole moo tax sa interview daal si woon tey nag ka fa taw tey moo ko man moo këpp maqaam moo tax li ku li maqaam yi idée maqaam mooy loolu xam mu ne rek dafa lu ngi firi léegi nag yow soo ko jaaree yow kenn doo jàpp am xool bu fa jaaree kay jàpp ko Macky Sall tey fu ne mu jàpp ci réew kenn du ko jàpp ay bu ñu jàppale yow tey ne yeneen juróom yi ma leen de am na lu defoon lu la roye fu muy pour réew yow citoyen kese nga moo citoyen plus plus jaam yàlla yi tamit jaam nañ plus jaam plus yàlla wax waaye ba saa yoo wax jaam baat moo seen bopp loolu looy dem yàlla mooy am na ci yàlla am na ci yàlla waaye jaam yàlla bi am lii moom du ko puugaroo moom jàngale kala moo tax dara su bi taxaw di jàngale moo tax moom léegi gën a ëpp sa leen de moom da koy def pour jàngale rek moom bu ko doon dandu ko fekk waaye da koy def pour jàngal nit ñi lan mooy maanute waaw loolu ngay tuddee parité comme parité moo xam naa du wér moom am na bu wér nag am na parité bu wér nag parité am na bu wér am na wér am na wér am na wér parité
xam nga parte góor jigéen moom du wér. jëkkër jabar dóor góor jigéen du wér. léeg-léeg ñu ne nag léegi góor bu jàngee ba am diplôme jigéen bi war a góor jigéen gis nga jigéen ko du mos a am. même bu ñu ko ba tolloo kan si tamit. bu leen ci liggéey bi rek jàng man. man maa la wax. te parité man su ma ko man parité su ma ko def su ma joxee tey dépense ngay liggéey may liggéey ma joxee dépense tey bu sax ma joxee dépense mën na ko joxe kon parité amul. amul tey moom damaa ëmb doom ji 9 mois la yow ëmb doom ji 9 mois mënu ko ëmb kon mën na nekk parité mënta nekk. parité moom mënta nekk. am na fu mu mën a nekkee nag. ci fan la ina muslimina dégg nga ñaara ngi ni wal mu'minina wal qaanitina déglu foofu wa saadiqiina wa xaashiina wal mutasaa'imiina wa haafiziina wa haafizaat ñëpp kas wa saakiraat waaye nag xaaral waaye ba tey am na parti am na fii waaye am na wuute ba tey muslimiina mu ngi nii góor la muslimaat mooy jigéen la waaye di nga def dama yàgg mu gis mbër. wuute amaat na. nga woor ba woor. nga dem ba jëkkër nga gis mbër. da ngaa arrêté quoi. parce que amul ba tey. kon par dana am fenn ci wax ji bu fa tolloo am na bu fa tolloo rek parité bi jeex. moo tax parité du wér si du xam-xam waaw. moo tax ba mu ne on na libaasul lakum wa antum libaasul lahum foofu parti bi te parti bi foofu parti bi am na liggéey waaye on na libaasul lakum wa antum libaasul lahum foofu moom parti bi waaye léeg-léeg parti bi yàlla nga ñëw amul tax xam nga gis ak bët ñoo fi nekk na ko dégg ba dëgg mbakkat ak nooy la may ak wax loolu lii la parti la waaye léegi-léeg gii ñu ne parti bat lamiñ na parti du wax waaw nga ko dana fit waaye dégg dem bu dana kul waaye ba gis dem kon léeg-léeg parti bi yàqu waaw ba léegi ñu ànd fii léegi nag li ma bëgg a wax rek mooy que ne iñaan dina nekkoon daal ci gàttal ku iñaan du nekk sang gannaaw bu nikaa amee misaal am nga jabar ji am na doom nampal na koo xam ne xëy na juru ko moom ci biiram bi waaye nampal bu njëkk bi ñu ne ko daf koy nampal 9 fois nga ji ko wax fukki yoon la koy nampal bu njëkk ay bi loolu la waxoon léegi nag mu ne bu ko nampal benn yoon rek moo xaram ko léegi dootu am ko takku ko si biiru xale bi bu nekkee ci jamono nàmp na bu rombee at yi jamono nàmp loolu moom xam naa ne du neex a firi waaye dañ koy firee ci xaqiqa boo xam ne ñun danañ ko war a mën a nangoo ci yàlla bi bu fekkee bi yàlla bi dañ koy naan doxee la doo ko ma dégg léegi foog nga tourné bi yàlla bi ci dina foog nga tourné pour ma di wax bi léegi mooy lan bu fekkee da nga jël bisimilah rahmaani rahim ba ci alhamdulilah mu ne kaa xaratul asalam kii ko taxawee muy ni sëb ci Ibrahima moom na fukk nàmp na fukki yoon suba moom du tëkk ci asalam moom waaye amul doon tëkk kële léegi ki muy tëkk léegi may ngi ci kanam waaw waaw ay nàmp na fukki yoon leer na leer na bàyyi. doo tax doon tëkk waa asalam moom baax moom fii maa ngi koy tëkk moom baax dafa war a ci moom tëkk wala ñu ne foole aaya bi ñu ne léegi la benn kese gis nga am nu buut ba fekk moom nàmpal na wilaayat moom bu ñu du tëkk na boo kenn lay takk moom benn la wilaay doon tëkk na moom wilaay leen kese moom comme noonu la mel moo tax benn yu bëri dañ fukki benn yëpp am na ci biir boo xam ne xasee benn rek yëpp mën a gis yaakaar naa kon loolu leer na càq bi ba tey dana mun nekk kon ñu ne aaya bi fol nañ ko lii ma ko fol yi benn mu ngi fi fëgg mu fi gis nga dama wax ne
aaya bu folle ko amul dëgg la gis nga aaya du folle ko dafa am lu muy folle ko rek danaa ko léegi bu yàggul ma ne leen bu ne fii tey bu fi kenn saw bu fi kenn dem duus am na benn xale bu ñëw ñu ngi fi ñu amul toggeel toggeel lañ ko firi ñëw rek saw fi moom te doon bu fi kenn saw amul ku fi saw waaw. nan nga may dindi nag nga ne rek waaw parce que kii amul toggeel quoi kii amul xel quoi parce que xale la da nga mën a firi waaye da nga ne moo def la ko te mu amul benn problème muy benn bii moom mën ko gisee ni benn la wala ci beneen façon gis nga saaga dafa xaram kañ lay xaram su fekkee man dama nekk mu jaxe may liggéeyal yàlla ci biir yàlla bi bañ ko dëkk ba xam ñëpp ay yéeféer lañ ñëpp di naan sàngara di lekk mbaam di mooy yàlla rek loolu lañu fekk ñoom te bu gën a jihaat ci yàlla damay ne bàyyi lay nekk xam naa ne arab la fële waaye arab ci mu arab ko kon ay mën suux na ci man fële waaye fii ci gars yi mënsu ay mënsuwul ci ñoom damaa ne léegi naan leen sàngara waaye nag bu leen bu leen naan sàngara leen mardi mercredi yëpp naa leen waaye bàyyi leen ngeen feetu leen leen dafa am feet jeex la jeex ba ngeen gëm bu ne ba mil leen di man la aju bu ngeen mardi parce que aju xaj bi xaj la juma ñu leen ci yàlla nga dee xaj ba bay leen ak leen ak aju ngeen dem ba mil ajuma xam na ay samedi di rëbb ngeen war nelaw lu ne sax benn sax lu ma nelaw maa ngi yow bu dee ba ngeen xam lépp nag may arama léegi moo tax lii mooy aram bala nga aramal dara rek day fekk waa ji ngay joxat mën ko di ma jamu ci gis nga arama lañ dox dem kaw nag naa fi maa waaye waaw am na kon moom kaddu dox mokk dem kaw nag am na kon moom kaw nag mën na ko dox moom am na ko ne fii parce que kese du ko dox mukk moom mënu ko dox moom am na ko moom mën na ko dox kon aram bi nekkul ci jëf ji mu ngi nekk ci li xew rek ci mbir mi teew bi loolu mooy folli aaya lu koy folli ci wàllu gis nga aaya misaal aaya wax dëgg aaya fen xam nga koy folli may nga xam dëgg rek fekk xam nga wax dëgg rek folli ko jaay na ci yow soo ko dafa xam dëgg nag folli ko jóolee su fekkee mooy bàkkaar kon lu nekk rek dafa am étape bi ñu indi moo tax jigéen dafay dem yàgg rek ñu fa jox benn aaya ménopause mooy la. mooy da nga ne ba mëntuloo. léegi léegi fol nañ ci am doom léegi. waaw. waaye xam nga dafa fol màggat ñu fa ko dee màggale de fol yi ko de. màgget kenn bu ñu waxtaan moo dana am doom moom kon fol yi ko ci ko fa la ñu jublee. ba tey day dox rek. voilà dëgg la. dégg nga baax kon folli bi foog ñu indi na xam-xam moo koy folli. ama xam-xam bu ñëwee rek ñu folli la gis nga 100 francs boo ko yor léegi nga liggéey ba am 200 francs 100 francs nga ñu am folle ko léegi lu xew voilà léegi am bi nga am 200 francs moom mën 100 francs folle mais ba mu 200 francs 100 francs folle ko ci yow loolu mooy toujours noonu la mel rek gis nga fekk amagoo kër nga am kër nga amagoo kër yaa ngi liggéey te amagoo benn kër ay looy folle ko ci yow waaye boo dee ba am kër looy folle ko kon la ngay folli mooy li xel bi amul koy folli. voilà kàddu ba amul mënut a folli ko. am na kon moom nga lay ba lii loolu la mbir yàlla mel la. moo tax man du ma doon ay buy folli. am xam ne boo xam ne maanaam sax ay amul saa bi nag buy folli ay indi aay bu gën aay wala boobu ba la ko dégg ci maanaam bi waaye ba de folli ko gis nga bu ñu tey nu boo moo ayee ba may ko wilaay te ñëw effacé ni mu folli ko daal wilaay taxaw gis nga wilaay lu mu folli nu boo foog nga ko dara fa nekk. dëgg la. te mën ngaa fol suur bi ba ruuj bi ne bu ñu ko gënee tey lu xew dana su mu aye waaye foog nga fal ruuj rek bay ko fet bàyyi foofu gën a yaram ba rek soo ne ko mën doo soo nekkul doo yegg ci naf samu bàyyi leen fa rek foo nekk ko maanaam lay doon rek tey ñu ngi ci passe tudd ko passe nañu ko tur passe bi la parce que dañu ginnaaw su tey mais foo de ay foo léegi foo de xam-xam la romb leen ñëw door fa ñëw fekk wala fa doon foo jaar wala fole doon fa jaba dem na sumu kon bàyyi leen foo ñu folle ko ci xam-xam ci maanaam rek waaye nag bàyyi leen fa ñu parce que ñu jàll kay la loolu la loolu man amee na sax moo tax yun sama sam nee na buy follee ak nu buutu ñu ko follee li ñu fan li ñuy fan buy follee ak li ñu fan
bu fekkee xef lu ñu fan waaye nag léegi su boobaa nag folli gi nga folli dul folle sobatu ko yàqat ko xam-xam nag xam-xam a yokk rek tey da ngay yokkal ci bii lii bay lay dégg moo tax yéen sax dafa dama ne ku wax laa ilaaha illallaah rek da nga dugg àjjana islam ana jamono islam bi mu tooree yes sa dafa ñëw ku wax laa ilaaha rek dugg àjjana saa bi nag lan lu ko lay la dugg àjjana gars yi def mooy zina dafa ngay njàll ko sàcc mu ne sàcc njàll da nga dëgg parce que boobu boo gisee boo tolloon ba mu yàgg nag yàlla di war ay affaire di war ba mu yàgg ba gars yi dëgër nag tey mu xaramal jaaw xaramal gis ko waaye nii la fa dem te ba léegi nag yaa ngi sàcc te islam bu dogoon ci mbir yi kon te ñëpp da nga yëgal fu mu ne wallaahi islam yu aram yëpp fekk ko dogoon ci kon tey jàppal ñëpp yëgal la kon islam fole ko laaj mu tax ku sàcc ni ñu ko waroon def te ñëpp ngi sàcc Sénégal ñëpp ngi sàcc doguñu ko kenn ku jàllal nag ñëpp ngi jàllal doguñu loolu kenn ku jëw nag ñëpp ngi jëw tey li islam aram te ñëpp koy def ne kenn musu ko dagal loxo kenn musu ko kuñ gëtal ci sàngal kenn rek la ko yàlla may mu ci maanaam mooy cheikh islam bàyyi moom képp ku ma ne gëtal na ku jàll rey la bàyyi rek la koy la moom moo tax ci àddina bi xool céréale man dama maa ngi dégg sax ñëpp loolu la wax mu ne céréale maa ngi dégg man Cheikh dafa ñëw fekk ñëpp yi jàll parce que moom mooy jëkkër ji xëy mooy jëkkër bi ñëpp ay jabaram lañ ñi ko nangul nag moom ñi ko nangul xam ne nangul dafa nangu ñuy ay jabar yu ñu sago ñi ko ingal ñëpp ay jabaram lañ ñu ko ñu jàll ci biir góor bu moom parce que tax mi jàll ci àdduna bàyyi nga jàppal rek waaye tey am na ñun seetlu moom lay rey ñun seetlu ñuy ñëw surtout may départ fee ci asal ñëw ne ya bakkan yaa ngi jàll pour au départ fële ñëw yaa ngi jàll yaram ñëw xol ñëw ñun seetlu am kon foofu loolu fa suuf bàyyi yow tamit rek rey bakkan bi parce que bàyyi jamono yi ngi rey de maanaam bala tax da ngay rey ba pare bu la reyee ba nga dee nag mu dekkal ci xakaay nga du ko jël nga nekk jawab fala nga na sàngara gëtal mu gëtal xam nga tan mooy gëtal tarbiya gëtal la tarbiya gëtal la te mën nga ñëw mu yow xam yàlla waaye naan mel ne maa ngi bi nga mën ci bakkan ak lu yàlla moo tax may tarbiya del baxal li def li del tarbiya rek di la gëtal ba nga gëjëf ba nga mu gëtal rek nga jëf yàlla borom kon bàyyi mooy rey bakkan yi te muy gëtal nii Cheikh bi bàyyi na ko yàlla nga càgg kur bay amoo lii kon ñu ngi sant yàlla baax ñun ci Cheikh Baye moo tax bàyyi ne wa sharbu mutqan gars yi ñoom bu ñu ñëw dañuy seetlu ko dañuy càgg bi di nga ñëw loolu moo tax kon gëtal nit ku mandi bàyyi koy def rey bakkan bu jàll bàyyi koy def kurul bàyyi nag yaa nga saxal jàll yi yaa nga saxal daan sànni te reew kenn dëgg loxo yi waaw dëgg loxo yi moom xam nga sàcc yi moom dëgg loxo yi sàcc yi mooy lan ñu ki noonu sama bàyyi fi ne sama bàyyi mooy jiw man maay ko kilifa bàyyi ñëw dëgg sa loxo yi sàcc xel la ñuy téye bàyyi ñëw dëgg sa loxo yi dëgg sa loxo la loxo bi lekk ne soo ko fee ñëw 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 doo jox ko lay les affaires yi daal gis nga bàyyi nga foo dem rek ci ak islam moom ko taal kon ñu ngi sant yàlla baax Cheikh Wade di leen def lu baax a rappelé am bii da kontaan di wax teel ajuma la encore une fois teel ajuma suñu suñu feet l'islam am na feetu ajuma tey am na feetu tabaski am na feetu korité comme ni ko bàyyi jàngale toujours am na feetu dëgg-dëgg bi nag feetu dëgg-dëgg bi nag mooy dajee ko say sant li taw a aydun misdata musa wax loolu laa jàngale woon ñu ngi sant wa leen dokk di wax asalaamaaleykum